J'ai décidé de ramener à 5 ans le mandat de 7 ans pour lequel je suis élu sous l'emprise de l'actuelle Constitution. Sénégal bagna, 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 Sénégal bagna. Dëgg la amati nañu mbetteel yaakaar tasati na politique di gën a tey suñu xel seen dara safatuñu toy na sëkk suur nañu kël wax kese naxatuñu Sénégal ay wa jóg la sa teel tey toog waratuñu waxaat waxati waxeet fowe askan di nax sa xeet valeur yi ngeen yàq ya xeet tey référendum bi wex la xaat jóg en masse dem voté non ngir kàddu am valeur jóg en masse dem voté non delloo la say erreur. Sénégal bañ na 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 Sénégal bañ na. Nous votons non. tey réforme am na lëndëm dangay naaxam danga gëlëm. Nous votons non. bu sàmmul kàddoom ne ko àndul ak sagoom. Nous votons non. jaasi la joor lañ lay jam ñooy dagg buumu jaam. Nous votons non. ngala li fi maam bàyyi la ñuy sàmm respect indi jàmm. Sénégal bañ na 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 Sénégal bañ na. Quand nos dirigeants craquent, le peuple s'érige en remède. Rester bouche bée face à ce fléau, on ne peut se le permettre. Je brandis un nom positif, un nom dissuasif, le nom de la délivrance quand son contraire devient abusif. À vos cartes citoyens, faites-en vos lames de samouraï. Trancher, c'est refuser qu'on vous traite comme de la volaille. C'est le nom d'Aline Sitoé, le nom de Maba Diakhou, le nom de Yacine Boubou, Val Jojo et du Gabou. Nous votons non. Ñu ngi jëm ci référendum. Nous votons non. Na ñëpp ànd voté non bañ ku fowe askan wi.